أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen ziyaara di baala war xaq ñëpp di baal àq ñëpp di ñëwaat ci buntu bu amaat solo muy ay gént yoo xam ne ba tey doomu aadama bu ko gént na dalal am xelam xam ne moom mii la su xazin azim yàlla suñu boroom cërale ne ko cër bu rëy rëy kon gént yi danañ ci ñëw faram fànceel leen ko ci kàttanu yàlla insha allahu rabbil alamin balaa boobu nag xam naa ñuy jégglu mbokk yi bu baax a baax ci mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon woote fan yi yëpp bëgg ñu defal leen seen istixaara ci wàllu ramlu mu xawoon a am tardement waaye bi soobee yàlla insha allah rabbil alamin danañ leen ci ñëwal kenn ku ci nekk ba xolam dana sedd ba tey it lañ doon wax ca yeneen vidéo yi la ñuy waxaat rek léeg-léeg internet bi dafa bëri ak jaxasoo waaye feneen foo gis suñu vidéo wala nga gis fa suñu beneen numéro wala suñu image bu ñu la joxee beneen numéro bu dul numéro bi ñuy affiché fii xamal ne du sama numéro ndax damay gis vidéo yu bari di circuler ci internet bi ndax doomu aadama moo mel noonu xëy na dina dem ba na nga bëgg a jariñoo doomu aadama yi ñeneen bëgg a jaar ca njariñ loolu bëgg caa jariñoo dootoo mën a contrôler sa image kon nag ñu bàyyi ko xel bu baax man benn numéro laa amee ba ma neexee ca daara ja ba léegi moom laa amee te it yoraatuma beneen mooy 77 661 68 99 chaîne bi it mooy sama chaîne maa ko moom sama propre chaîne la loolu ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax bu ko defee ñu ñëw ci ba tey ci adresse bi comme ni ma ko doon waxee képp ko nga xamante ne siq naak ñun dara te mu war a jot dara ci ñun bu fekkee daf ñoo oo jotuñu bu dee ku nekk Sénégal la mën naa sol aw dàllam bu ñëwee ba gendarmerie front de terre cité Bastos 2 dana fi fekk Seydina Noohi incha allah ci kàttanu yàlla su ma fi fekkul daa fi fekk sama soxna bu dee koo xam ne dañoo seq dara la dégg nga kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ñu ñëw ci gént yi nga xam ne képp ku ko gént rek wala képp ku koy faral di gént bàyyil xel ne boroom cër nga boo góorgóorloo yàlla mën na la suturaal mën ngaa doon dara boo amee sa doom mu koy gént nettali la ko it bàyyi ko xel da nga teel koo samp aar ko ba dara du ko mën a yàqal ndax léeg-léeg doomu aadama yi nga xamante ne dañoo am cër ci yàlla wala ñu am cër ci wàllu biddiw wala ñu war a doon kilifa ëllëg dafa am luy boof ci seen kanam ngir gàllankoor leen mooy sayaatinul insi doomu aadama yi mën nañoo xam ne kii nit ku nar a tekki ëllëg la ñu jëm laa fexeel wala seytaane mi ñu xam nga xam ne moo waxoon suñu borom ne ko la aqudannahum siratakal mustaqim ñi nar a jaar ci yoon yi nar a àgg danaa ferenkalaay ba ku nar a ñëw ma fakkastal la ba doo àgg fa nga jëm awal bi ci njëkk mooy ru'yatul kaabatil musharrafati boo géntee gis kaaba ga moo xam da ngaa yéeg ca kaw kaaba ga moo xam da ngaa dugg ca biir kaaba ga moo xam anta tatoofu xawlal bayti da nga koy wër loolu mina ru'ya as-saaliha ci gént yu baax yi la bokk ci gént yiw yi la bokk yi xam dafay tegtale ak yëkkatiku dafay tegtale maqaama dafay tegtale jege sunu borom subhanahu wa taala ndax kaaba ga mooy rëmz mooy symbole bi nga xamante ne jullit yëpp bu ñu julli fa la ñuy dëgmal jëm beneen bayit dana taxawee ak nit koo xamante ne yàlla suñu borom dana ko samp mën naa doon njariñ luy ñëw ëllëg ndax wa azzin fi nnaasi bil hajji yatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yatina min kulli fajjin amiqin li yashadu manafia lahum bu dee koy wootee mbooloo la mbooloo mën na ko ñëwal bu dee koy sàkk wërsëg la wërsëg mën na ko ñëwal ba nit ñi soxlaal ko di ñëw ci moom di utsi koo xam ne mën naa uuf daal ay ndabu teraanga ak i xéewal ëllëg ci ak dundam kon ñu bàyyi ko xel dégg nga kon beneen bi mooy gént di noddu al azanu fil manaam yi boo géntee di faral di gént di noddu loolu dafay tegtali i'laa'u kalimatillah yëkkati kàddu gi yàlla la wala koo xamante ne bu dee kuy yënguti ci wàllu diine nga diine dana yëkkati koo ci yow wala koo xamante ni saw tur dana yëkkati ko kon gént di noddu lu baax la mucc ci saytaane la yiw la xéewal gu bëree bëri la gént di liqaam gént di liqaam julli lu yiw lu baax la moom noddu yëpp nag ci kaw noddu nga yegg wala kaw liqaam nga yegg bu dee da ngay noddu du àgg loolu yaa ngi am gàllankoor bu dee da ngay liqaam du àgg yaa ngi am gàllankoor waaye boo ci def rek mu àgg rek day wane ne yow
da nga doon koo xam ne da nga taxawal njariñ loo xamante ne doomu aadama yëpp mën nañ caa jëriñ njariñ la nag mën naa doon njariñu zahir ak njariñul baatin mën na doon loo xamante ne nii lu doon mbirum zahir la wala doon mbirum baatin la kon loolu ñu bàyyi ko xel baax alwudu gént di faral di jàpp maanaam di jàpp ci biir gént loolu yiw la lu baax la képp ku koy def rek jàppal ne macha allah yaa ngi génn ci azunub yaa ngi génn ci bàkkaar yaa ngi dugg ci buntu leer yaa ngi taxaw ci buntu kaaraange yàlla sunu borom subhanahu wa taala ndax njàpp leer la te it kaaraange la ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nit ki bu dee ma ngay jàpp ay baakaaram dafay jaar ci ay wexam bu raxasee ay loxoom bu raxasee ay tànkam ay baakaaram dafay jaar ci ay wexam di rot bu dee dafa raxas kanamam baakaar bu mas a def ci ay gëtam day dañ bu dee dafay raxas loxoom baakaar bu mas a def ci ay loxoom dafay dañ dégg nga noonu la ko toppee cër bu ne boo ko raxasee rek baakaar ba nga ca mas a def dafay dañ bu dee nga raxas say tànk baakaar boo mas a dox say tànk loola dafay dox comme ni xobi garab di wadde noonu la say baakaar di wadde moo tax njàpp am na solo lool gis ngeen xissa Bilaal ba yonent bi bañ ko jox bañ ko dugalee aljana mu koy visité dafa dégg ay keppet yi daal bi mu laajee Jibril ne ko kooku Bilaal la bi mu ñëwee laaj Bilaal ne ko yow ban jaamu yàlla ngay def Bilaal ne ko xam naa ne daal heure bu sama njàpp toje daal dinaa yeesalaat njàpp te bu ma yeesalee njàpp dinaa julli ñaar raaka mu ne ko yow ko yaa wax affaire bi damaa dégg sa keppet yi daal biir aljana ñu ne ci cër boobu nga ko amee kon njàpp dafay maye cër loolu lu mat a bàyyi xel la gént di naaw ca sa teeyug bakkan naaw di wër ab dëkk wala naaw dem dëkk ak dëkk wala naaw jëm ci asamaan waaye nag yaa naawal sa bopp ci sa teeyug bakkan loolu ci mandarga yi nga xamante ne ci mandarga yu baax yi la bokk kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax dégg nga gént di jàng alquran sawaun bi sawtin murtafiin aw bi sawfin munxafid moo xam ngay jàng alquran ci kàddu gu yëkkati ko wala kàddu gu suufee loolu ci mandarga yi ku koy def rek xamal ne yaa ngi ci buntu yiw te borom biddiw nga boo góorgóorlu yàlla mën na laa dimbali di yéeg jëm ca biddiw ya wala jëm ca jant ba loolu tamit yiw la tawféex la gént aji faatu di la jox addiya ku faatu ba noppi ñëwaat àddina di la jox addiya wala di joxalante yow dara loolu yiw la yokkute la ci doomu aadama bi koy gént bu góorgóorlu yàlla mën na ko dimbali gént di wat sa karaw waxuma karaw di wat de di yokk sa karaw wala di wat sa karaw loolu xeetu yiw la dégg nga loolu xeetu yiw la ci yiw yi gént ay yambu matt la wala mu dugg sa kër loolu ci xeetu yiw yi la ci xeetu yokkute yi la albukaa u fil manaami jooyu tar ba tàggoo sa sago loolu ci xeetu yiw yi la koo xamante ne nii lu doonoon naqaram tey dina doon bànneexam ëllëg bu rawatina nag bu dee albukaa u fi salaati loolu yiw la gént war fas wala ñu jox la fas addiya wala nga jënd ko wala ñu indi ko sa kër loolu ci xeetu yiw yi la bokk boo ko géntee bàyyil xel ne yàlla suñu borom mën na laa cëre la mbir gént ab taw buy ñëw di wàcc dégg nga boo nazalna mina samaa'i maa'an mubaarakan gént taw loolu xéewal la buy ñëw ci yow ak wërsëg bu yaatu waaye nag saafara la ci aji tawat ji bu dee da ngaa tawat ju métti nga gént taw bu bëree bëri loolu day tegtal ne tawat jooju mën nga caa génn waaye nag ci kaw taw ba nag tawut ànd ak muy daaneel ay garab wala daaneel ay kër loolu gënut gént ñu jox la caabi al miftaaxu fil manaami fii xayr gént ñu jox la caabi loolu yiw la moo gént di liir alquran ci kaw asamaan si ñu bind ya nga dégg nga ayat al maktuba fawqa samaa yi gént ñu bind ay alquran ci biir asamaan si loolu yiw la boo ko dee gént xamal ne borom cër nga te borom rawxaan nga yàlla mën na laa dimbali wala nga gént ñu bind ko ci tableau wala leen ci turu yàlla yi wala benn chiffre ci chiffre turu yàlla yi ñu bind ko ci kaw asamaan si wala wala asmaulaahil husna mooy 99 nooyi loolu tamit yiw la gént jën tamit loolu lu baax la ci doomu aadama wala gént yor bateau jaar ci biir dex di dem loolu tamit yiw la ku koy gént rek xeetu gént yooyu bàyyil xel na gént la yu jëm ci wàllu mbirum yokkute al juluusu fii xalaqaati zikr toog ci barab yi nga xamante dañ fay tudd yàlla comme xadaratul jumaa wala nga toog ci barab boo xam ne dañ ña fa nekk dañuy jàng xasaay di yëkkat turu yàlla wala di jàng alquran wala daara xeet yu demee ne ko noonu barab yooyu dafa bokk ci barab yi nga xam ne boo ko dee gént rek bàyyil xel bu baax te nga gën a farlu ci sax seelal xam ne boo góorgóorloo yàlla mën na la def ngay doon kuy doon dara ëllëg kon loolu leen net la ci ay gént yi nga xamante nii ku ko gént bàyyil xel sa bopp bu baax a baax la daloon yonentu yàlla yusufa mën na laa dal la daloon yonentu yàlla muhammad mën na laa dal ndax yonent bi soxna Aïcha nee ne bi wax yu bi di tàmbali bu daan gént bu yeewoon nam ko génte woon la koy gisee yonentu yàlla yusufa tam gis nga ba mu génnee génte biddiw bi ba ma génte jant bi ak weer yi ak fukki biddiw ak benn daf ko nettali baayam ne ko gént lii du gént loo war a doon ëllëg la maqaama bu lay ñëwal ëllëg la yaa abati inni raaytu ahada asara kawkaba wa samsa wal xamara raaytuhum li saajidin baayam ne ko déet laa taqasus ruyaaka bul nettali sa gént gi boo ko gént nettalee dana jur fiiraange ndax gars yi danañ xam ne borom cër ngay doon kuy tekki ngay doon ëllëg
buur ngay doon ëllëg yonentu ngay doon ëllëg te dinañ la fexeel te boobaa dañ lay indil ay musiba kon xam naa ne foofu lañ ciy taxawat yi ba beneen yoon in uridu ila al islaha ma stataatu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu